أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين noo ngi sant yàlla bu baax ci weeru tàdd bu màgg wu sell wi nu nekk di ko ñaan mu nangul nu mbooleem jaamu yin ci def yépp te may nu ñu mottali te teewe wat ko déwén yu bare bari di am mbégte mu yaatu rek nuñ koy defee waxtu wu nekk ci jataay yi nga xam ne muassasatul Wafa'i bi huquqil iman moo koy dundale weeru koor wi jublu ci tasaare xam-xam ak dundal ko tey ñu am mbégte mu yaatoo yaatu dalal suñ mbokk sëñ Babacar Ndaw mu bàyyi ko Dakar war a ànd ak ñun ci jataay yooyu waaye ñu amaat ci mbégte mu yaatoo yaatu ci suñ mbokk yi nga xam ne ñoo bàyyi ko Touba ci daayira Muxaddamatul Xidma bi nekk ci jumaay Touba ji di saytu liggéey ba ñu teew tey ci jataay bi mu mel ne rek jataay biñ teewee ci tey jataay yu mel noonu la ñuy amee fa Touba mooy di dundal weeru koor wi ci jël ay boroom xam-xam indi leen te jumaa ja ngir ñu dundal xam-xam ak tasaare ko ak liggéeyale ko sëriñ bi waa daayira Muxaddamatul Xidma boobu ñoo tey ñëw seet si waa Al Wafa ànd ak ñoom jataay bi niñ leen nekkale fii rek noonu lañ ñu nekkale foofa ndax liggéey bi benn liggéey la mooy liggéeyal Serigne Touba ci toolub xam-xam ñu mën ca ràññee Serigne Abdul Ahad Bousso ak Serigne Abdul Xaadir Ñang ñaar ñooñu ñoo teewal Muxaddamatul Xidma ci jataay bi ñu leen ci sant bu baax a baax di leen yónnee kàdduy cant ak kàdduy nuyoo ca mboolem waa daayira ba kon ñuy am mbégte bu baax dalal suñ mbokk sëñ Babacar Ndaw mu bàyyi ko Dakar tey di dibeer di ñaar fukki fan ak juróom ci weeru koor mu war a ànd ak ñun ci tomb bu am solo te mooy li tubaab bi indi daj na fépp waaye li lislaam indi moo dëppook ñépp tomb boobu bu ko dégg rek xam ne tomb bu am solo la tomb bu yaatoo yaatu la moom la war a ànd ak ñun tey jàngat ko ci jataay bi niñ ko baaxoo defee njëkk ñu koy jox kàddu gi rek ñu wax tuuti ci ay yëngutoom ak ci jaar-jaaram moom sëñ Babacar niñ ko waxee Dakar la bàyyi ko waaye mi ngi fekk baax dëkk bu ñuy wax Ndaween nekk ci département bu Louga foofa la fekk baax fa la ganee jamono foofa it fa la tàmbulee njàngum alquraanam ci loxol way juróom ci daaray way juróom fa la tàmbulee njàngum alquraanam ba yàlla dogal mu wàcc alquraan foofa it ca daara jooja fa la tàmbulee njàngum xam-xamam ba lu ëpp ci fiq foofa la ko jàngi ci way juróom man caa lim téere bu mel ne Laxdari Muqaddamatul Hijja ak Risaala ba dal Cheikh Khalil foofa it ca dëkk ba fa la tàmbulee njàngum arab dugg ci école arab yi ginnaaw bi way juróom génnee àdduna yàlla na ko yàlla yërëm la dem ci nijaayam mu jële ko foofa yóbbu ko Ndakaaru ngir mu wéyal am njàngam mu indi ko Pikine ci école arabe bu fa nekk dugal ko fa ci franco arabe bu nekk Pikine foofu la nekk di wéyal am njàngam ginnaaw bi la ko fa jëlewaat yóbbu ko Tiwaawoon ngir mu continuer foofa am njàngam mu jàng fa lu jëm ci wàllu lughal arabiya jëm ci lu mel ne naxwu ñu mën caa ràññee téere bu mel ne ajrumiya foofu la ko jànge ak milhatul i'rab ibnu malik ak ibnu duraydin ak daliya ak maqam ak shu'ara yooyu yëpp mi ngi ko jànge ci dëkk boobu di Tiwaawoon ginnaaw bi lañ ko delloosiwaat Ndakaaru dugal ko ci institut islamique nekk ci Ndakaaru mu wéyal fa am njàngam waaye mi ngi amee bac ci franco arabe bu nekk ci Point E foofu la amee bac ginnaaw bi mu amee bac nag génn na réew mi ngir yokk xam-xamam ak yokk ay gëstoom tax na mu dem ba Égypte Misra ngir jàng xam-xam ginnaaw bi dem na ci réewum France dem na réewum Jordanie ak yeneen réew yu bare bari ngir yokk xam-xam ak yokk ay
gëstoom kon moom lañ war a àndal jataay bi ci tomb bu am solo boobu. bi muy ñëw nag mi ngi ànd ak sëñ Mahmoudan Cissé ak oustaz sëñ Sidi Thiam ak Baye Modou Diop ñooñu la àndal ci bi muy ñëw ci jataay bi. xam naa ñu fàttali ne suba incha allah ci altine ji muy bis bi nga xam ne ci la ñuy yëkkati jataay bi ba déwén ak jàmm ñuy ñaan suñ borom mu nangu mbooleem liggéey bi yépp te barkeel ko te ñu teewewaat ko déwén yu baree bari barkib sëriñ bi. kon suba incha allah ci teewaayu sëriñ Cheikh moom sëriñ Abdul Xaadir ak yeneeni kilifa danañu dalal suñ mbokk sëriñ Xasan Mbàkke Nasrullahi mu war a ànd ak ñun ci tomb bu am solo te mooy waxtaani diine yi tasaaroo na lool waaye ndax ñi ko war a déglu ñi ngi koy déglu te koy dégg tomb boobu la war a ànd ak ñun suba incha allah. kon ñu jox kàddu gi sëñ Babacar te koy ñaanal tawfeex suñu borom defal ko ci thème bi mu war a ànd ak ñun. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi ñu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu suñu kilifa yi tàmbalee ko ci alxalifa cheikh Mouhamadul Muntaxa xafidahu llahu wa raa tàmbalee ko ci borom Daaru Muxti ak mboolem mbokk yi taalibe yi fi nekk ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu ak di leen baal di leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla borom bi nangu ni di jaajëfal itam mbokk yi nga xam ne ñoo am xalaat bu rafet bi te taxaw ci taxawaayin bu rafet wi di jublu ci xam-xam ak tasaare xam-xam ndax xam-xam daal la bu mu'min la fu mu ko fekk rek jël ko xam-xam jullita ko moom fu ko jullit fekk war na koo jël jëfandikoo ko xam-xam nag bu bon amu ci ka ko yor moo koy baaxal wala mu bonal ko kon loolu lii ngeen def lu ama am solo la ci tasaare ak leeral xam-xam ba nit ñi mën cee jariñoo ndax suñu boroom bi mu ñu ëndee ci àdduna li nga xam ne moom la ñu jox ngànnaay li tax suñu dundu àdduna ak suñu dundu àllaaxira mën a yiw mën a baax ci xam-xam lay tegu ndax lépp lu nit di def su fekkee ne xamu ko ràññee lam ca war a jëf ak lam ca war a bàyyi su boobaa soo moytuwul jëf jooja mën naa sooxe moo tax suñu borom tabaraka wa taala waxoon ñu wax ju mata bàyyi xel ci ay junjam yi muy junju bi muy wax baada auzu billahi min alshaytan irrajim bismillahi irrahmani irrahim arrahman allama alquran xalaqa al insan allamahu albayan foofu rek luñ fay jàngate mooy doomu aadama kon war na jéem a fexe ba mën a ràññee te ràññee nag xam-xam mooy tax ñu mën ko def kon ñu ngi leen di jaajëfal ci xalaat bi ak taxawin yi ak taxawal yi ñu fas yéene nag ñëw ci waxtaan boo xam ne comme ni ko mbokk mi waxee dafay làmb ñaar mooy lislaam mi nga xam ne dafa ñëw fépp fu mu war a toog mu utal ko aw tegin muy xikma kon tëralin yi nga xam ne moom la doomu aadama war a dunde ci kaw suuf yépp lislaam matale na ko tegal utal ko ay tegin yooya nag
mooy sharia ji nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw te sharia boobu dafa tegu ci kaw jukko ju rafet waaye am ñeneen ñu ñëw itam jàkkaarloo ak loolu nga xam ne moom la yàlla jox ñu pour ñu dund ci dundin wu teey ci àdduna waaye man ci amit dundin wu teey ci àllaaxira ñu indiwaat ñoom itam beneen système wala beneen doxalin woo xam ne dafa am lu ci bari loo xam ne dafa safaanoo ak li nga xam ne moom la yàlla indi bëgg nu doxe ko pour suñu dund mën a ñoŋ kon ci ñaari ponk yooyu lañ fas yéene jëmale suñu waxtaan muy lislaam ak matale gi nga xam ne matale ne ko ci dundinu nit ci àdduna ba man koo yóbbu ci àdduna bu jag waaye itam man koo yóbbit ci ëllëg àllaaxira bu jag dellu ci waxu suñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu waxoon ne i'mal li dunyaaka ka annaka ta'ishu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamutu gadan waaye itam dellu ci waxu suñu borom bi muy wax ne wabtaxi fi ma aataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min ad-dunya kon sa jëf ci àdduna na nga ko jëf ni nga ko war a jëfee te nga sellal ko waaye itamit bul fàtte sa cër ci àllaaxira ndax soo toppee àdduna ba fàtte sa wàllu àllaaxira su ëllëgee da nga réccu loolu nag lanu lislaam rëddal aw yoon woo xam ne suñ ci jaaree suñu àdduna dana mën a jag suñu àllaaxira mën a jag te képp ku fexe ba tëralin wi nga xam ne moom la suñu borom tëral nga tegu ca su boobaa sa àdduna dina jag waaye su ëllëgee man ngaa dellu ci suñu borom gërëm la suñu borom tabaraka wa taala bi mu bindee nit dafa am ay joxoñ ca bindu suñu maam aadam daldi koy jox ay jubluwaay yoo xam ne ci la war a jublu mooy fexe ba lii nga xam ne mooy suuf te ñu war fee daje ñun doomu aadama war fee dund nañ ko ñoŋalin woo xam ne dana tax ñi fiy dund man fee dundin woo xam ne dundin wu teey lay doon te loolu munul am te amul luñ ko laltaaye loo xam ne mooy tax dund googu mën a ñoŋ waaye loolu ñu koy laltaaye lan lay doon il faut que mu nekk pas-pas ngëm-ngëm boobu ngëm-ngëmu yàlla suñu borom tabaraka wa taala lay doon kon kenn mënul nekk ci àdduna dund fi dund gu teey te gëmuloo borom bi tabaraka wa taala moo tax suñu borom tabaraka wa taala wax ñu ci alquran waxin boo xam ne fa man arada an zikri fa inna lahu maishatan dankan képp koo xam ne fexe nga ba tëralin wi nga xam ne moom la borom bi tëral jaaroo ci sa dund dana nëx ci àdduna te itam alaaxirat sa mbir du fa mën a jag kon loolu jubluwaay la boo xam ne jullit war na ci bàyyi xel yonent yi ñëw ñoom ñépp soññee ci yoon woowu nag pour ñu dem fa fan leen mën a jaar il faut que nu gëm yàlla waaye itam il faut que tëralin yi nga xam ni moom la suñu boroom jox ay ndawam muy yonent yi alayhi salaatu wasalaam tàmbalee ko ci yonent yépp ba egg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam il faut que tëralin yooyu ñu jaar ci nam ñu ko waxee kon tëralin yooyu dafa ba ci jiitu mooy jukko il faut que jukko ñu fexee defar jukko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax daf ne woon innama bu'istu li utammima makarim al axlaq dañ may yabal ma ñëw pour fekk jukko yi nga xam ne ñoo ñaawoon ma defar ko waaye ngir jukko yu rafet yi fi nekkoon itam ma fexe ba ñu dëgëral ko borom jukko yi seen jukko gën a baax kon diine li tax mu jóg mooy defar jukko
parce que ci defar jikko ci la nit mën a dëkke ak dëkkandoom ci dëkkandoo woo rafet dëkkandoo nag suñ ko waxee du doon nit ki ak nit kese mais nit ak li muy dundandool ci kaw suuf te loola dara mënu fee ñàkk kon tëralinu lislaam yamul rek ci doomu aadama ak doomu aadama waaye dafa jël doomu aadama ak li mu dëkkandool ci suuf ba pare di door a dem nag ci doomu aadama ak doomu aadama su ko defee te loolu mënul jag te jukko yi jagul yàqu-yàqu yi am ci àdduna lépp li ko waral daf ci bokk jukko yu yàqu yi moo tax képp koo xam ne dafa jóg pour xeex tëralin wi suñu boroom tëral fa ngay njëkk a songu muy jukko ñépp ñi jóg pour te indi weneen tëralin wu bees soo seetloo seen taxawaay mooy fexe ba wëlbati jukko yi yàq jukko yi yàlla suñu boroom tabaraka wa taala tëralin wi mu tëral te nga xam ne jukko moo ci jiitu jukko ju rafet te jukko jooju mënul rafet te gëm yàlla amul doxalin wi mënul nekk ni ko suñu boroom bëggee te gëm yàlla amul kon dara mënul dem te gëm yàlla amul moo tax gëm yàlla mooy base yu lépp su ko defee nag ginnaaw bi nga xamee ni que nit ki fexe na nu muy fexee ba defar ay jukkoom ci lañu ko indil ataadaat yi jaamu yàlla yooyu moo xam julli la moo xam koor la moo xam azaka la moo xam aj màkka la moo xam yeneen yi nga xam ne ñoo ci topp la lu nekk ci loolu dafa am benn loo xam ne moom ngay mottali pour que jukkoy nit ki mën a baax moo xam ci waxtu yim cay jëfandikoo la moo xam ci sellal gi mu koy sellal la ak temps ba mu cay def pour jëf ji mën a sell ak muñ ga muy muñ loola dafay defar ay jukkoom moo tax inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar julli taxawaay bi nga xam ne moom la am ci loolu mooy taxawaay bi ëpp solo mooy fexe ba nit ki génn ci mbon mooy fexe ba nit ki génn ci ak mbon azaka ñëw taxaw beneen taxawaay mooy ban mooy fexe ba nay ak bopp sa bopp génn ci nit ki séddoo def ci sam xel ne li ma am dama ko war a séddoo ñeneen ñi nekk ci sa xel waaye dimbalante nekk ci sa xel soo xoolee koor itamit dafay yóbbu nit ci muñ waaye yóbbu ko ci xam coono ak xiif ba nga xam ne su gisee ñeneen ñi am melokaanu xiif wala loolu mu mën leen a yërëm ba xam ne kon suñ boroom ni ma sante naa xiif naa mar naa téye sama làmmiñ loolu dafay yóbbu nit ci mën a muñ te dara mënul am te muñ amul mbaax pour mu am il faut que muñ am kon tëralinu islaam ci côté dund ginnaaw bi nit ki gëmee yàlla waaye jéem a defar ay jikkoom jaare ko ci ay jaamu yàllaam moo xam azaka la moo xam koor la moo xam dem aji màkka la ak ya fa nekk ci ay coono ak ya fa nekk ci ay mbir yoo xam ne su fa nit demee dina ci jàngat ne suñ boroom kat defloowuma lii rek pour def ko rek pare ci déedéet waaye dafa am ay jàngat yu ma ciy jàng ba su ma delloo am ay jukko yoo xam ne mi ngi woon ci man ma jéem koo raxas ba mu set ci xajoo ci leneen lislaam muy diina ji gën a mën a xajoo waaye lislaam it diina la ju am ay tëralin parce que bi mu gisee ne pour nit ñi mën a xajoonte dafa fexe ba nosale leen ci genn buum mooy ak njaboot googu moo tax mu def li ñuy wax sëy ñu nose leen ci baay yaay doom sët maam su ko defee mu nekk usra loolu dafay dimbale nit ki pour que mu am ay delluwaay yaa ayuha nnaas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa xabaa'il li taarafu inna akramakum inda allahi atqaakum
yàlla bind nit def ko mu génne ci famille def ko mu génne ci aw xeet def ko mu génne ci benn mbooloo ab dëkk su ko defee loola di doon delluwaayam ba tax muy am royuwaay yu muy man di roy su ko defee royuwaay yooyu moo koy mën a yóbbu ci mu man di moytu ndax ki gis ay waajuram ñu nekk ci mbaax ñu yar ko niñ ko war a yaree dina am kersa def lenn li su ko defee loolu delluwaay yooyu ñuy am ci famille la ko suñu borom lañu suñu borom digal moo tax sëy di lu am solo di nose njaboot googu waaye itam l'islam ci côté boobu itam mu ñëwaat yaatal xajoo ñëpp ñi mu bokkal diine ñi nga bokkalul diine ñi nga dëkkandool ñoo ñëpp l'islam xajoo leen def leen maanaam àdduna bi moo tax yàlla bi muy wax du dafay wax yaa ayyuhan naas soo seetloo def ne yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa yéen nit ñëpp la wax kon waxin bi mu wax foofu rek génneegu fa ku gëm ak ku gëmul ñëpp la boole waaye nag daal li ñuy soññi ci lenn loo xam ne dañ ca war a bàyyi xel mooy delloo suñu bopp ci yàlla ragal ko te ragal yàlla du lenn lu dul li muy digle te nga xam ne ku ko def am ci njariñ nga di ko def waaye li muy tere te xam ne ku ko bàyyiwul loru nga ba ko loolu rek mooy ragal yàlla te li muy digle soo ko defee da nga mën a dundin wu tey ak ñi nga dëkkal waaye itam yi muy tere soo ko bàyyee di nga mën a dundin wu tey ak ñi nga dëkkal moo xam doomu aadama la moo xam leneen la kon tëralinu lislaam mi ngi noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee ko ca ba mu ñëwee ca gàddaay ga ca Madina ak ñam fa fekk moo xam ay yahut lañu moo xam ay nit ñoo xam ne gëmoon nañ ko lañu moo xam ñam àndal jóge Màkka lañu ñooñu ñëpp da leen a boole ci benn buum jubalal leen boole leen ci genn nos waaye fexe ba mbokkale jullit yi yépp ba ku nekk ci ñoom yëg ne yàgg sa moroom comme bâtiment ngeen brique bu nekk yaa fa téye sa moroom gëmloo ne leen wan leen ne leen it yéen ñëpp kenn ku nekk ci sa moroom yaa ngi mel ne aw yaram su benn cër jàmbatee moroom yépp jàppale ko kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee ca madinatul munawwara daldi wan leen ne itam ñeneen ñi ngeen fi dëkkandool te bokku leen pas-pas respecté leen seen pas-pas ngeen dundandoo wu teey su ko defee li ngeen war a def ngeen def ko lañu war a def ñoom itam ñu def ko l'islam di dox ci loolu ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba egg ci jamono xulafaa yi Seydina Abubakar ibn Siddiq Seydina Umar ibn al-Khattab Seydina Ousmane ibn Affan Seydina Ali ba lañu taxawal ci ubbi gi nga xam ne ubbi nañ ko l'islam dugg ci gox yi ak gox-goxaan yi yóbbu ko ba Égypte yóbbu ko ba Cham mooy Jordanie Syrie Irak Syrie Liban ba Palestine foofu yëpp mu dugal fa l'islam joojoot ba mu fa ñëwee forcé wul nit ñi ci fokk tey di ngeen ñëw ci lii waaye daf leen a jox ay wan leen li mu yor dafa ñëw wan leen li mu yor ku man ñëwal ànd ci ku munul pour nga mën ngaa des ci réew mi waa réew mi sàmm la ni ñuy sàmmi dëkkandoo loolu moo waral tey fu dëkku l'islam nekk même su fa l'islam ëppee doole da nga fay fekk ñeneen ñoo xam ne du ñu ay jullit di fa dundoon ak ñoom laa ikraha fi diin forcé wuñu kenn ci diine ji lu dul koo xam ne da ngaa jóg songu diine soo jógee songu diine nag diine booba waa diine il faut que ñu jóg défendre seen bopp su ko defee loolu continuer ci jamono nguur yi nga xam ne ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw nañ fi waaye itam ñu dem ci jamono ñu daal di gis ne
dafa am lu ñuy soxla ñu jublu ci xam-xam l'islam commencé di dox ci xam-xam xam nañ ci dawla bu mel ne dawla al abbasiya ak boroom xam-xam boroom xulafaa yi fa nekkoon ñu mel ne Haarun Rashid ñu mel ne que doom ya Amin ak Ma'mun ak taxawaay yañ fa taxaw ci jàng ak jàngale ak xamlu ba Bagdad mu joon nekk capitalu adduna bi ci xam-xam bari na xam-xam yu ñuy wax tey ci adduna bi te soo toppee ci jullit ñi la sosoo danañ ci tudd ñu mel ne Muhammad Moussa al-Khawarizmi tey ku wax ordinateur wala nga wax calcul mathématique munoo koo féetale ginnaaw mën nañ ci tudd ñeneen ñoo xam ne dund nañu ci biir l'islam moo xam ci Andalus la moo xam ci Bagdad la moo xam feneen la ci domaine yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci àdduna bi yépp ci xeetu xam-xam yu yees yi ñu yaakaar na yu bees la te foofa ci jullit ñi la sosoo ci médecine ci astronomie ci physique ci chimie ak ci yeneen xam-xam xam nañ ci ay médecins ñoo xam ne ñoo fi njëkk a def opération xam nañ ci ñoo xam ne ñu mel ne Ibnu Sina ñu mel ne Ibnu Rushd ñu mel ne Zahrawi ñu mel ne Ibnu Nafis ñu mel ne Ibnu Baytar ñu mel ne Jaabir Ibnu Hayyan ci chimie ñu mel noonu ñëpp jaar nañ fi bëri ci géographie ci aviation Abbas Ibnu Farnas ak ñeneen ñoo xam ne ay jullit lañu woon te tey bari na lu ñuy wax ñoo ko njëkk a def kon xam-xam dafay loo xam ne ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di soññee pour ñu uti xam-xam kon lu mel nii moo taxoon jullit ñi itam ci waxtu yu néew bi nga xamee ne l'islam ñëw na dominé nañu àdduna bi yépp lu ko waral mooy ñaar ngëm-ngëm ak xam-xam ngëm-ngëm ak xam-xam ci lañu dominé àdduna bi ci lu matul ñaari xarnu li tàmbalee ca penku ba fa gën a sori ci sowu jullit ñi yilif nañ ko te dara waralu ko lu dul xam-xam kon loolu dafay dellu ci waxu borom bi mu waxoon wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil xayl tey dama jàpp ne laaye boobu ku koy firi li nga war a gën a xalaat mooy mastata'tum min quwwatul ilm ngay jëfandikoo mooy dooley xam-xam ndax toll nañ ci jamono ñu ngi ci jamono joo xam ne ñépp ñi nga xam ne dañuy xeex yet wi ñu yor di ko xeexe yetu xam-xam la kon képp koo xam ne dangaa yor sa dara te bañ koo ñàkk il faut que nga wuti yetu xam-xam pour aare ko li nga yor kon jullit ñi farata la ci ñoom tey ñu jóg taxaw temm pour uti yetu xam-xam woowu pour aare ko li nu yor te li nu yor nag mooy li nga xam ne moo daj ñépp matal ñépp man cee jariñoo te kenn du ci loru keneen ku mënti doon ku nekk la nga yor bis dana jot mu xew yi waaye l'islam ba mu ñëwee ba léegi alquran ba mu ñëwee ba léegi kenn changé gu ci benn tomb te terewul mi ngi dox lépp lu fi xew lu bees mu àtte ko lépp lu nu soxla te war koo jariñoo ci suñu dund àdduna wala suñu dund fa ñu jëm l'islam moomu tegal nu ko nu man koo jariñoo kon loolu mooy l'islam mi nga xam ne matal na lépp loo xam ne doomu aadama dana ko soxloo ci dundam l'islam moomu nag ñu dem ba jamono am ñoo xam ne ñu ngi jàkkaarloog moom musuñoo dañ di jàkkaarloog moom waaye nag dellusiwaat nañ ci weneen anam ginnaaw bi nga xam ne jël nañ jaasi jéem a jàkkaarloog moom waaye jaasi sottiwul ndax moom dafa boole jaasi ak xam-xam ñu daal di jël weneen jaarin woo xam ne jaare nañ ci ay pas-pas pour yàq pas-pas yi ay jamono am ñu jóg di xeex diine yi moo xam ay communiste lañ tudd moo xam ay capitaliste lañ tudd moo xam xeetu orientaliste yi nga xam ne taxaw nañ lu yàgg di jàkkaarloog l'islam waaye mënuñu ko daal
bi ñu ñëwee ba ci jeexitalu xarnu bi ñu génn wala tàmbalee xarnu bi ñu génn am yu commencé am booba jamono nguuru lislaam mi ngi tegu woon ci nguuru turc yi waaye xam nañ ne fi ñu jëm ndax ñoom dañuy natt àdduna feeg téeméeri at feeg ñaari téeméeri at fan la war a jëm natt boobu ñuy natt nag lépp lu ñu gis xam ne lii lu leen mën a yombalal la pour ñu egg foofa ci lu mu gën a gaawe dañ koy def jéggi fan waroon a yeexe ñu gën faa jéggi pour gën a doxal baral seeni jéego pour gën a dem ci bi xarnu bi commencé fexe nañ ba taal benn xare boo xam ne fexe nañ ba daaneel ci nguurug lislaam boobu nekkoon ci muy empire turc bi nga xam ne moo jiite woon daanaka lu ëpp ci dëkku jullit yi te loolu biñ koy def ci ay pexe lañ tëral jaarale ko ci ay jullit yoo xam ne ñu ngi woon ci monde arabe bi ci ay buur dig leen nguur goo xam ne du taxaw ba àdduna yu tukki mooy al mamlaka al arabiyya al mutahida am ñu ñu giseel tegal leen ay am ay alal tegal leen ay dig wax leen ko pour ñu jàppale leen pour nañu xeex seen mbokk jullit ba daaneel ko dañ ko daanee lépp lanu gis mooy lañ leen waxoon defuñu ca dara ndax suñ seetloo ca 1916 lañ jige woon ak ñoom balaay 98 di am ca 1916 rek gis nañ ne commencé nañ dindi lañ waxoon ak ñoom nekk ci leneen moo xam France la moo xam Angleterre la moo xam Russie la ca la xew ca Syrie la xew ca Liban li xew ci Palestine waaye itam booba yaxut yi ci àdduna bi parce que li ñu dañ ci dafa am fu ñu jëm moo tax ñu bëgg ko ci laalaale yaxut yi nekk ci àdduna bi booba ñu ngi ci Europe de l'Est ak feneen fu ni mel waaye sonnoon nañ fa ñooñu itam bëggoon nañu am identité waaye bëggoon nañu am réew ñu xalaat fu ñu leen war a yóbbu moo xam Argentine xalaat nañ ko xalaatoon nañ ci Afrique waaye mujj ñu daal di nas nañ leen yóbbu ci suufu Palestine te loolu yépp booba xëy na tubaab yi amoon nañ benn fu ñu bëggoon a jëm waaye itam bañ gisee loolu dañu gis ne lii kat aw yoon la woo xam ne dana leen may fañ bëgg a jëm ñu mën faa egg ci eggin wu gën a gaaw ñu daal di dimbale yaxut yooyu pour fexe leen a dugal ci suufu Palestine ñu commencé def immigration yañ fa doon def di ko tuddee immigration clandestine waaye clandestinité maanaam lu yoon tukki boo xam ne yoonuwul boobu ñu doon def tukki boobu kat ay pexe nekkoon ci ginnaaw waaye lañ tuddee lu yoonuwul ñoom ñu ngi koy yoonaan ca biir ndax ñoo leen doon jàppal di leen luye ay gaal di leen yóbbu foofa loolu di continuer am ba bi ñuy ñëw ci ak ñu ngi ko doon def ak gannaaw guerre bi li ñu tuddee SDN muy Société des Nations nga xam ne moo taxawoon taxawaayu mbootaayu xeet yi tey ñu jël suuf soosu ginnaaw bi nguuru Turquie daanu dénk ko anglais yi waaye anglais yi biñ demee ba ñaareelu guerre bi muy deuxième guerre mondiale 1939 1945 dañoo fexe ba dañuy rocceeku ci suuf soosu waaye biñ fay rocceeku dañoo jël yaxut yi jox leen di leen jox suuf si fexe ba yaxut yi commencé di fa bari waaye bi ñëw ci 1945 47 ci la ñu fexe anglais yi fexe génn bàyyi yaxut yi foofu yaxut yi daal di déclarer am réew proclamer indépendance Israël tudde ko Israël réew moomu dafa sosu rek ñoom ñépp ñu daal di taxaw daal di koy jàppale waaye itam jullit ñi ak monde arabe bi nga xam ne ñoo nekkoon foofu ñoom itam taxawuñ taxawaay bi ñu war a taxaw ndax dañoo daal di ku nekk ci ñoom jàpp ne suuf si am nga ci wàll ne naa jël sama wàll man waaye Israël moom dafa daal di jël lépp la mu am même su fekkee ne séddale ba juunu na ndax ñi gën a bari moo doon arab yi ñu jox leen li gën a néew
45 maanaam téeméer bu nekk ñeent fukki ak juróom ñu jox ko arab yi te ñoo fi gënoon a bari ñoo moomoon suuf si yahut yi nga xam ne ñu gën a néew téeméer bu nekk ñu jox leen juróom fukki ak juróom loolu séddalin la woo xam ne du séddalin wu jub waaye mënoon nañ ca jàpp waaye ñoom ñu ngay xëccoo ku nekk ne lii maa ko moom ñu xeex ak Israël waaye nga gis ne Amérique song si na dugg si mbir ma tiital leen ñu daw ndax booba ñu ngi door a jóge ci xeex bi te booba la amoon ci Hiroshima ak Nagasaki sore yàggagul ci bomb yi nga xam ne Amérique dóoroon na ko foofa ba lu jege juróom-ñaar fukki junniy nit dee ci kon ku war a jàkkaarloowaat ak Amérique li ngay xalaat mooy la xew ci Hiroshima ak Nagasaki arab yi reculé dellu ginnaaw biñ delloo ginnaaw bi ñu ñëwee ñu ngi continuer Israël ñu ngi continuer di dominer suuf soosu ba ñu ñëw ci 1967 ak xeex ya fa am ci juróom-benni fan rek daanaka arab yi pare nañ ca xeex ba duma nañ leen ñu demaat ci 73 ak la fa xew ba Égypte gis ne lii moom jëmul kanam mu dellu ginnaaw signé accord Camp David accord yooyu moo ko jural ba kanam ci 1979 waaye ñi ko rey ndax dañ koo rayoon parce que lam signé tax wala dañ koo rayoon pour génn ci kàmb gi ñu nekkoon loolu ab laaj la boo xam ne tontu bareegu ci ndax ñi ko rey dañ koo mere wala dañoo bëggoon a dellu siwaat ci seen mbokk yi nga xam ne mere nañ leen ca lañu juboo ak Israël fële ci Camp David loolu ab tontu amagu ci ba léegi lii yépp nag dafa am lu ko lal lii yépp dafa am fu ñi ñu tudde Occident fu ñu jëmoon fi ñu jëmoon waxtu woowu am na ay bloc yu fi nekk mooy ñenn ñi même su fekkee ne ñoom ñépp ñoo am jubluwaayu not àdduna jubluwaayu nangu alal ji nekk ci àdduna yilif ko ñoom dong duñ ko séddoo kenn wuuteeg doxalin wi lislaam tëral nga xam ne li fi nekk duñ ko war a bokk ñoom lañu jàpp mooy ku nekk bopp sa bopp ku nekk la nga mën a fëkk ko beru lekk ko yow dong sa morom bi ci mos waaye nag nañ koy defee dañ koy tëral ci ay pexe yoo xam ne day koy utal ay tur utal ay tëralin ba yow mi koy seetaan wala nga koy déglu da ngay yaakaar ne lu jub la fekk dara lu jub nekku ci 1945 ñu créé ñu sos li ñuy wax mbootaayu xeet yi muy Nations Unies daal di tàmbali fa ñu jëm xam nañ ko waaye xam nañ ne kenn ci ñoom mënul dem bàyyi ci sa morom moo xam ñi wax ne ay communiste lañu moo xam ñi wax ne ay capitaliste lañu moo xam beneen communiste chinois ba moo xam ñi nga xam ne ay tiers-mondistes lañ ñu tudde leen non alignés ku nekk ci ñoom am taxawaay ñu ne kon nañ séddoo mbir mi ci digg bi ku nekk ñu mosal la daal di def li ñuy tudde mbootaayu xeet yi mbootaayu xeet yi boobu biñ ko defee ca séddoo ngay njëkk a xam ne ñii naruñu jub ndax dañoo jël juróomi réew tudde leen les 5 membres yooyu ñoom ñoo am dogalu lépp lu ñu ne lii du fi am juróom ci téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñett téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñett bokk dara ñu ne juróom ñii lu ñu wax ne day am lu ñu ne du am loola du am daal di jëlaat fukk ak juróom yoo xam ne dañ ne leen yéen kat ci ngeen bokk yéen dañ leen déglu seen xalaat mooy fukk ak juróom yi tuddee conseil sécurité waaye ñu ngay tàmbali fañ bëgg a jëm xam nañ ko daal di lal ab gouvernement parce que soo xoolee mbootaayu xeet yi ni mu tëddee ab gouvernement la daal di ku wax gouvernement da nga wax ngànnaay ndax fi ñu jëm mooy alal ci alal lañ jëm parce que l'islam li ñu doon woote mooy jaamu yàlla ak séddoo ñoom li ñu bëgg jaamu bakkan te kuy jaamu bakkan taalibe bakkan bi gën a rëy mooy alal am moom ku ko yor pour nga sàmm ko il faut nga yor ngànnaay kon xam nañ fi ñu bëgg a jëm ñu daal di sos li ñuy tuddee conseil sécurité daal di sos alal banque mondiale FMI
muy institution yoo xam ne ñoo war a saytu alalu àdduna bi waaye daal di fexe ba ut loo xam ne dañ koy tuddee droit maanaam loo xam ne dañ koy defal ku nekk am nga liberté sa bopp ak ci sa doxalin loo bëgg a def ko kon am na fu ñu bëgg a jëm ba tey waaye daal di sos lu ñuy tuddee OMS mooy organisation mondiale de la santé muy saytu wér-gi-yaramu doomu aadama loolaat am na lu ñu fa bëgg a nas daal di indi lu ñuy tuddee OMC mooy organisation mondiale du commerce kon kuy jaay ak kuy jënd du too am dogal ci li nga moom di ko jaay ak di ko jënd waaye ñoom ñoo lay wax nii ngay jënde nii ngay jaayee kon da ngay gis ne fi ñu bëgg a jëm ñu ngi rëdd jëm ko waaye yamuñu ci daal di indi ay moo xam ñoo xam ne dañ leen di tuddee ay droits de l'homme ñoo xam ne dañuy wax ne nit moom boppam fu mu bëgg a jëm daf fay jëm lu mu bëgg a def daf ko war a def daal di indi lu ñuy wax démocratie loo xam ne dañ ñu koo naxee ñun ñëpp ban yaakaar ne dëgg la te fekk naxee neen moo fa nekk tur wañ ca ko jox sax soo leen laajee lu muy firi kenn du la ko firi kon adduna bi daal di commencé dox jëm fa mu jëm ña ko yore di ko doxalit am na fu ñu bëgg a jëm xam nañ ne ñoom ñii bokkuñu jubluwaay waaye ku nekk ci ñoom xam na ne li nga yor ab kaas la boo xam ne soo ko xëccoog sa morom kaas di dana toj yi ñëpp di ngeen bokk ñàkk ñu daal di bokk kaas boobu téyandoo ko di dox bi ñuy dox ba egsi ci 1990 foofu benn ci ñaari bloc yooyu nga xam ne ñoo doon xëccoo mbir mi daal di toj mooy ñi ñu tuddee communiste yi Union soviétique daanu réew ma tas communiste yi tas ndax lu jiitu loolu gis nañu ne xëccoo bi ñu nekkoon ci diggante 1945 jëm 1990 saroon na taraay boo xam ne kenn nekkatul woon ci jàmm te guerre froide lañ ko tuddee woon xaw ma nag su nekkoon guerre bu tàng guerre bu sedd su nekkoon guerre bu tàng nan lay mel ndax soo xoolee booba soo demee ci Amérique moo xam Amérique du Sud la da nga fa fekk dëkk yépp ñu ngay xeexoo da nga fa fekk Nicaragua ak la fa xewoon da nga fa fekk la xewoon ci Chili da nga fa fekk la xewoon ci yeneen dëkk ak yeneen soo dikkee ci Afrique di nga fa fekk woon Angola ngay tàkk Mozambique ngay tàkk Afrique du Sud Namibie Zimbabwe ak ñi nga xam ne mosuñoo jóg ci ay muy Congo moo xam Congo bi ñuy wax Kinshasa la wala beneen Congo ba ay xeex mosu faa jóg te lépp ñi nekk ci ginnaaw mooy ñoom ñooy nekk ci ginnaaw di ko xam di taal di jubale di indi ay force ay armée yoo xam ne dañ naan leen dañ fee ñëw pour defare leen te ñoom ñi naan ñooy defare ñoom ñooy taal ay wi ñoom ñi naan ñooy defare ñooy indi ngànnaay yi ñoom ñi naan ñooy defare ñooy génne xaalis di jëndi ngànnaay di indi suñ paree jël seen alal yóbbu fayee ko parce que réew mu amul alal kenn du fa taal guerre réew moo gis ñu taal fa guerre rek am na alal gis ngeen la xew ca Somalie ca jamonoy Saïd Barre li xew ci Soudan ci ba egsi ci Jaafar Namiri ba egsi ci Omar al Bashir bi fi mujj ak ba tey ba mu fa jógee bañ xeexa bi jëlee ko fa gis nga Soudan ba léegi ay waa nga continue soo ko toppee da nga koy fekk ci Afrique ci Tchad gis nañ ko li xew ci li xewoon ci Centrafrique ak feneen ba ci suñu réew yii suñu avancé ba ci bërki Dembo Njaay ak li xew ci Mali jeexagul li xew ci Niger ak feneen jeexagul loolu yëpp ñoom ñooy nekk ci ginnaaw di tar ay yoon noonu nga ko gisee ci Afrique gis ko ci Amérique noonu nga koy fekkewaat ci Asie soo demee ci biir Asie da nga fa fekk Cambodge ak ya fa xewoon ak les Khmer Rouge ak ñeneen da nga ko fekk ci Vietnam ak ya fa xewoon xeex yu dul jeex ya da nga koy fekk ci fu baree bari ci Afghanistan ñu gëmloo leen ne nguurug l'islam nangam xeex ñaata nit a ca dee te fekk loolu yépp seeni intérêt la woon gis nañ ko ci Pakistan gis ko ci feneen ak feneen tey ñu ngi koy gis ci Iran di ko gis ko ci Yaman gis ko ci Palestine di koy séentoo gisit ci feneen ak feneen ndax li leen tax a jóg xam nañ ko te ñoom ñu ngi ci doxal ko nu ñu mën a def ba egg fa daañ fa egg
kon yii yépp suñ ko gisee nga gis ne jàmm ji nekk ci àdduna bi te nañoo am jàmm ci àdduna boo xam ne ni yàlla waxoon nañ ko tërale suñ ko tërale woon jàmm dana am tëralin woowu ñu lànk ko indi weneen tëralin lépp lu ko waral du lenn lu dul bëgg a jaamu bakkan te bakkan waxoon naa ne doomam ji gën a mag taalibam bi gën a mag mooy alal kon alal moomu la ñuy wër fépp foo fekk xeex am fa wërum alal moo fa nekk su ko defee nag suñ ñëwee danañ fexe ba ut seeni banque danañ fexe ba tëral njaayin ak jëndin danañ fexe ba indi seen armée boo xam ne su xeex amee suñ jaayee seeni ngànnaay seeni ñan ñooy jaay ngànnaay yi seeni société ñooy jaay ngànnaay yi suñ paree ñu jël ca bénéfice ba indiwaat jox seen armée mu ñëw ñu fay leen ñu ñëw dugale def fa jàmm suñ paree yabal ñoo xam ne ñoom la ñu tuddee ñooy dimbale ci ñu ñëwaat dimbale leen suñ paree ñu yabal ñi ñu tuddee droit de l'homme ñu ñëw ne yéen ñi fi doon xeex kon yéen da ngeen a violer droit de l'homme dañ leen jàpp yóbbu kon lu leen génn ci lii suñ paree yabalaat seen institution financière mooy banque ya ñu ñëwaat ci dëkk ba lañ fa tojoon ñu jëlaat ci alalu réew ma ne leen dañuy def reconstruction tabaxaat dëkk bi suñuy tabaxaat dëkk bi kan la ñuy indi seeni banque ñooy indi xaalis seeni liggéeykat ay ñëw seeni entreprise ñëw liggéeyaat suñ paree la fa nekkoon ñu ramassé waat or ba fa nekk jamaa ba ak leneen yóbbu kon da ngay gis ne ñoom fi ñu jëm fenn la xam nañ ko mooy jaamu seen bakkan te bakkan boobu ci alal lañ koy kiiwee alal moomu ngànnaay koy sàmm kon il faut que ñu am ngànnaay yi waaye nag loolu yépp li koy ëmb mooy xam-xam moo tax ñu gën a ñoom dañoo farlu ci wuti xam-xam bu bari pour mën a am ngànnaay waaye am alal waaye fexee nax ñépp dugal leen ci wax yoo xam ne li ñuy wax gëmuñu ci dara ba nit ñi gëm ko ñu jaare ca nax leen ci loolu ñu ngi waxoon ci Israël ak niñ ko dugale foofu ci Moyen-Orient muy Sharqul Awsat te génnul ci lii nuy wax mooy utum alal ndax xam nañ ne xeetu yahud mooy xeet yi nga xam ne amul fenn ci àdduna bi fu ñu mës a nekk fa ak jàmm ak ñañ nekkal ñu jël ko dugal ko ci ñi nga xam ne ñoom lañ gën a bañ ndax yàllaa ñu waxoon da ngeen ne tekki ne ñi leen gën a bañ mooy ñi wax ne ay yahud lañu mooy yahud yi ñoo leen gën a bañ waaye ñi xaw a tane sax mooy nasaraan yi kon suñ jëlee yahud yi dugal leen fi nga xam ne foofu la lislaam mooy ëttu lislaam ñu dalal leen fa kon am na lu ñu ci jublu waaye yamul ci foofu mooy ëttu lislaam foofu lu bari ci alal ji ci àdduna bi foofu la nekk kon lu ñuy def mooy il faut que ñu wutal leen ab noon boo xam ne day taxaw ci seen pénc bis bu xëyee bocc ci jaaseem te jaasi ñoom ñoo koy jox ñu ñëw ne la sa noon bii kat nun lañuy ngay fay pour nu sàmm la ba sa noon bii du la song te sa noon bii lay song ñoom ñoo ko jox jaasi jëm yor di ko solal mbubb ak i dàll solal ko mbaxana di ko jox muy añ ak reer yow itam ñu gëmloo ne la noo lay sàmm ci noon bi ba du la song lan ngay def loo liggéey jox leen waxtu wu nekk muy benn cancer boo xam ne duñ koo dugal ci seen biir ku xëy di faju ji te doo mos a wér biñ demee ba gis ne foofu mi ngi commencé rak ci la ñu daal di jëlaat keneen koo xam ne warul woon a nekk noonu waaye ab xarit la waroon a doon mooy Iran ñu daal leen di joxañ ne kii mooy seen noonu lu bés bu nekk ñu ngay teg ay mbir naan mi ngi lii dana dal seen kaw dana leen rey dana leen nàngam loolu yëpp luñ ci jublu mooy lu fa génn ci alal ñu génne ko delloo jënde koy ngànnaay indi teg ko waaye itam ñépp nekk ci tiitaange joo xam ne ku nekk ci yow da ngay jàpp ne soo xëyee doo yendu soo tëddee doo fanaan balay bët a set nga génn àdduna kon xeeti tiitaay boo xam ne tiital nañ leen ko loolu moo waral li am ñii tey ci Moyen-Orient ñu gis ko ñun ñëpp moo xam
ca Syrie la moo xam ci Liban la moo xam ci Palestine la moo xam ci Iran la loolu yépp looloo waral lii lépp nag biñ ko bëggee tabax dañ koo tabax ci teg ci yàq njëkk a yàq jukko yi fiñ ñu bëgg a jëmee fépp biñ bëggee jaamu bakkan dañoo fexee dellu ci li yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi waxaat ñu ko mooy wa innaka la ala xuluqin azim jukko ju sell jukko ju rafet ci la nit mën a demee ci la ñu jóg jaare ko ci seen mbooloo yooyu moo xam mbootaayu xeeti la moo xam droit de l'homme ya la moo xam organisation mondiale bi yore wér gu yaram la moo xam yore wàllu gone ya la moo xam yore culture la mooy UNICEF UNESCO ak ñeneen ñu mel ne ñoom ñu jaare fa pour fexee yàq jukko yi fu ñu njëkk a commencé ci jigéen ñi waxkat ba nee na woon al ummu madrasa in aadattaha aadatta shaaban tayyibal aarafi kon lu ñu njëkk a def mooy fexe yàq jigéen jox ko liberté dindi kilifteef kenn du fi yilif kenn fexe ba askan wi nga xam ne dafa waroon di sosu ci ndey ak baay ak doom ñu fexe ba loolu am sëy yi di tas parce que suñ joxee jigéen ñi liberté absolue sëy yi dañuy mujj di tas benn sëy du yàgg waaye su boobaa njaboot yi niñ leen waroon a taxawoo yar leen taxawaay boobu am waaye su boobaa itamit jukko yi ne mu waroon a mel dutul am ñu daal di jël loolu daal di indi xurriya li ñu tuddee liberté moom sa bopp daal di fexe jaarale ko ci wér-gi-yaram di jàngal nit ñi nu ñuy def ba xeet yi nga xam ne war nañoo mën a bari te suñu baree dañu leen sonnal ñu fexe nañ wàññi ñoom jaarale ci ay programme yu tuddee ay planning familial ay espacement de naissance ay yeneen yu mel noonu te suñu borom waxoon ñu ñaari ci alquran laa taqtulu awlaadakum min imlaaxin ak laa taqtulu awlaadakum xashyata imlaaxin laa taqtulu awlaadakum min imlaaxin mooy ki ñàkk ba pare yow africain bi da ngaa ñàkk su sa population gënee bari da ngeen di gën a ñàkk kon wàññil li ngay jur kon laa taqtulu awlaadakum min imlaaxin bu leen rey seeni doom ndax ñàkk keneen ki ñu ne ko yow kat am nga tuuti waaye soo continuer jur da ngay gën a ñàkk da ngay mujj ñàkk laa taqtulu awlaadakum xashyata imlaaxin bu leen rey seen doom yi ngir ragalu ñàkk ñu indil ñu ko di jël ay milliards di ko ci def pour bëgg nu wàññeeku lan moo tax mënuñu laa may pikir buy jar fanweer pour ku siburu di la may li nga xam ne mën nga cee def planning te muy jar 2000 francs lu tax kon am na lu lalu ci ginnaaw ak fiir a nekk ci ginnaaw loolu ñu def ko jàll yamuñu ci loolu ci gis nañ ne bii doyul ñu daal di commencé indiwaat ci yeneen muy li ñu tuddee ngóor jigéen tey gis ngeen ko ay at ca ginnaaw ku ko def dañ naan dafa feebar léegi ñu ngi dem ba ay gouvernement di financer jaare ko ci ay ndimmal di financer ay nit pour loolu am kon da ngay gis ne ba léegi même yoon wi ci la ñu jaar yoon wi ñu jaar pour tas sëy yi jigéen ñi dutuñu am kilifa góor xale dutu am kilifa kenn dutul am kilifa yi ñu xotti seeni orma ba kenn dutu leen a joxati cër bi ñu leen war a jox yoon woowu ci la ñu jaar pour fexe ba nit ñi wàññeeku yoon woowu ci la ñuy jaar pour fexe ba góor ak góor di sëy jigéen ak jigéen di sëy su boobaa àdduna leen ñu du tukki ndax yàlla ba muy wax nitu luut ñi def na leen woon yéen a ngi def ñaawteef boo xam ne maa sabaxukum biha min ahadin min al alamin kenn jiituwu leen ci te li ngeen di def soo leen ko continuer àdduna day tukki ñoom biñ demee ba gis ne ñoom toll nañ foo xam ne yokkootuñu dañ ne bu fi kenn yokkooti nañ fexe ba ñëpp wàññeeku di ko jaarale ci ay vaccin OMS a nga fële ñuy financer di ko maye lañ garab gi ñu lay may te soo feebaree duñ la may ñaar fukk suñ la nangoo may junni ci feebar bu la dalagul war ngaa xalaat kon yii yëpp ñu def ko jubluwuñ ci lu dul
boole àdduna bi ci benn néeg boo xam ne ñoom ña fa nekk ñooy yore caabi ji di ko tëj di ko tijji loolu du mooy mondialisation du lenn lu dul fexe ba dajale nit ñëpp ci benn àdduna benn dëkk benn néeg boo xam ne caabi ji ñoom ñoo koy yor ñoo koy tëj ñoo koy tijji balaa ngaa dugg dañ laa ubbil balaa ngaa génn dañ laa ubbil loo fay def daañ ko xam gis nañ ko ci internet ak li ci xew gis nañ ko ci yeneen ci ni ñuy financer mbir yi nga xam ne moo xam USAID la comme organisation yooyu nga xam ne ñooy financer ñi ñuy dimbale ñu moo xam ñu loru ci xeex yi la moo xam ñi nga xam ne dañoo nekk sax ci yu bon yii ñu leen joxe alal soo demee ci Nations Unies soo xoolee dafa ëpp lu muy joxe Amérique lu tax ci wér-gi-yaram ñan ñoo fay joxe lu ëpp lu ñuy joxe fan la kan moo koy joxe lu tax mu koy joxe ñi koy joxe ñi nga xam ne ñoo koy joxe ñoom ñooy déclarer feebar yi ñoom ñooy joxe waat garab yi nga xam ne ñooy jaay garab yi waaye ñooy joxe garab yi nga xam ne ku feebar moom ngay fajoo te am na ci garab yoo xam ne duñu la mos a may seen garab feebar yoo xam ne duñu la mos a may seen garab kon yii yëpp suñ ko jàngatee liñ ci am comme maanaam lépp fi muy jeexee résultat yi lu muy doon mooy adduna la boo xam ne dañ ñu faa bëgg a yóbbu fañ ñu bëgg a yóbbu nag fan la mooy nu jaamu ñun ñëpp bakkan génn ci jaamu yàlla mi nga xam ne moo nu bindoon te ne maa leen binduma leen dul ngeen jaamu ma yóbbu ci jaamu suñu bakkan ñu ut nag seeni tëralin yii ñu tëral yépp bi nu xam ak bi nu xamul jaar ci di ko nas ak a nocci fexe noo yóbbu ci nun ñëpp nuy jaamu suñu bakkan jël alal teg ci suñu kanam jël doole teg ci suñu kanam jël ay pexe teg ci suñu kanam tegal nu loolu yépp tënk nu ci dugal nu ci benn néeg tëj nu di nu wérloo di nu feebarloo di nu gëmloo luñ bëgg nu gëm ko ñu gëmloo ñu ko luñ bëgg nu weddi ko ñu weddi ñu ko soo xoolee presse bi média yi lépp ñoom ñoo ko yore nu ñuy def suñ bëggee nga gëm dara ñoom ñëpp a cay wax suñ bëggee nga weddi dara ñoom ñëpp a cay wax seen jubluwaay du lenn lu dul pas-pas jóge ci parce que fii pas-pas a ngi fi duñu mën a tabax li ñu bëgg a tabax moo tax bi régime yi nga xam ne ñoo fi nekk muy bloc beneen bi mu tojee liñ njëkk a wax mooy kiñ jàkkaar lool mooy ki gën a naqare jàkkaar lool mooy l'islam ndax l'islam moomu pas-pas la kon nañ fexe tey jëlee pas-pas boobu kon lii képp kuy jullit war nga ci bàyyi xel xam ne ñu ngi ci jamono ju ñuy wax mondialisation mooy def àdduna bi benn dëkk benn néeg te néeg boobu ñoo yore caabi bi te bëgguñu képp koo xam ne am nga pas-pas nga dund ci néeg boobu lépp luñ mën a def ba nga ñàkk sa pas-pas daañ ko def ñu ngi wàccee suñu kàddu foofu di jéggulu ñëpp di balu àq ñëpp di balu àq ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñëpp borom bi nangul ñu di wàccee suñu kàddu di ziyaara ñëpp di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Babacar waxtaan wi am na solo lool ñëw nga ci thème bi bu baax a baax ñi doon topp waxtaan wi ci biir jataay bi ak bitti jataay bi xam nañ ne dikk nga ci thème bi bu baax a baax kon yaakaar ji kuréel gi amoon ba boole la ci ñi war a bokk ci waxtaankat yi am nañ ci lu kawe njort lool ndax li nga traité thème bi feeñ na ci bu baax a baax kon ci turu muassasa bi yépp noo ngi lay sant bu baax a baax te di la ñaanal yàlla mu àggale mboolem say mébét ba fi nga bëgg a àgg yépp suñ boroom dimbale la fa ba nga àgg fa ñi ngi lay sant bu baax di sant bu baax it mbokk yi nga àndal teew ci jataay bi kon daal ngir gàttal rek ni ma la ko waxee ñi ngi lay sant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem
niñ la ko waxee du ko nekk lañuy tànn waaye ni nga dikk ci thème bi ni nga ko traité ci njëlbeen ba ci digg bi ba ci mujj ga képp ku ko doon topp ci biir jataay bi ak ci biti jataay bi gis na ne ñëw nga ci bu baax a baax indi nga ci it ay leeral ak i tegtal ak i delluwaay yu baree bari gëstu bu wér a wér la laaj ndax li nga doon wax ku ko dégg xam ne thème biñ tànnoon jox la ko def nga ci waxtu bu baree bari ndax gëstu bu xóot a xóot la laaj te loolu dikke nga ci ba dikke ci lu kawe njort kon xam naa képp koo xam ne bëgg nga topp waxtaan wi mën nga ko topp fii ñi nga xam ne ñi ngi doon ànd ak ñun direct ci compte TikTok Al Wafa bi ak chaîne YouTube Al Wafa mi ngi doon ànd ak ñun waxtaan wi direct rajo Daaru Muxti FM it mi ngi ko doon def direct As-Samadiyya TV mi ngi ko doon def direct ak Touba Vision ak Al Khadimiya ak Bichri TV yépp ñu ngi ko doon def direct képp ku ko bëgg a toppaat ci télévision yi ak YouTube bi boo demee ci Touba TV dana ko teg Lamp Fall tamit dana ko teg télé Lamp Fall dana ko teg Cheikh Ibra Fall .com dana ko teg Al Husna TV dana ko teg Mouhalim Info it dana ko teg Xam Sam Réew TV dana ko teg mboolem groupe WhatsApp yi Al Wafa yépp it waxtaan wi dina fa jàll ku ko bëgg a topp ci rajo yi niñ ko waxee léegi Daaru Muxti FM mi ngi ko doon def direct waxtaan wi dina ko tegaat it bu 14h jotee rajo Bawol Média moom it dina teg waxtaan wi bu 14h jotee dana ko tegaat it ci bu 18h jotee rajo Fawzu FM dana ko teg ci 20h rajo Touba FM dana ko teg bu 8h jotee rajo Mubarak FM dana ko teg ci 21h rajo Benno FM dana ko teg 17h rajo Touba FM dana ko teg ci 10h30 rajo Lamp Fall FM dana ko teg 15h30 rajo Jant bi FM dana ko teg bu 16h jotee rajo Leer gi FM dana ko teg ci 9h rajo ICAB FM dana ko teg it moom it 9h rajo RFM Touba it dina ko teg kon ñu fàttali ne ëllëg muy bis bi ñuy yëkkati jataay bi ci teewaayu Serigne Cheikh moom Serigne Abdul Xaadir ak yeneen kilifa danañu dalal Serigne Hassan Mbakke Nasrullahi muy bàyyi ko Touba war a ànd ak ñun ci tomb bu am solo muy waxtaani diine yi tasaaroo na lool waaye ndax ñi ko war a déglu ñi ngi koy déglu te koy dégg tomb bu am solo boobu lay waxtaani ñun suba ci bis bi ñuy yëkkati jataay bi kon incha allah xam naa ngir njëkkanteeg waxtu wi rek dañuy ñëw ci laaj yi bala ñoo yëkkati jataay bi xam naa ñu jox Serigne Sidi Thiam moo xam ne mu ànd ak Serigne Babacar mu def benn taxaw seetlu bu gàtt ñu doog a ñëw ci laaj yi Serigne Sidi bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di leen ziyaara di nuyu bu baax waa muassasatul Wafa di ziyaar tamit mboolem ñi nga xam ne ñu ngi fi woon di teewe jotaay bi waaye di nuyu sëñ Babacar bu baax ak di ko sant ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne moom la doon def di waxtaan wu am solo ndax dafa toll ci jamono ndax ku ne xam na ne yàqu gi bari na lool ci jamono waaye yàqu googu yépp dafa am ñu ko encadré ñi ko encadré nag mooy ñi sëñ bi doon wax nga xam ne ñoom seen yitte yépp mooy fexe dugal nit ñi ci benn lu ñuy wax gëndaloo maanaam lu xew fenn ñëpp yëgandoo ko mooy awlama bi nga xam ne moom la doon waxtaane mondialisation nga xam ne adduna bépp ci benn néeg lañuy nekk lu xew rek ñëpp yëgandoo ko lu ñu bëgg nit ñi xam ko nit ñi xamandoo ko
luñ bëgg nit ñi gëmandoo ko nga xam ne loolu moo ñuy jural ba yenn yàqute yu baree bari ñoom maanaam dañ koy appuyer pour mën a maanaam atteindre seeni objectif te loolu tamit mooy li ñuy gis nii yàqu-yàqu yu bari yu ñuy gis nii wàllum góoru jigéen gi ñuy gis ak yu baree bari loolu lépp li koy waral mooy am na benn agenda boo xamante ni bëgg nañ nit ñëpp adhéré wu ci léegi nag loolu moo waral ñu fexe ba boole nit ñëpp ci benn néeg di leen contrôler ni mu ko waxee léegi caabi ji ñoom ñoo ko yore te bëgguñu borom pas-pas nekk ci kon loolu tamit lu am solo la xam ne kon li ñu war a gën a góorgóorlu ñun mooy delluwaat ci li ñu xamoon ñun mooy delluwaat ci diine delluwaat ci njàngaleem diine delluwaat ci njàngaleem lislaam ba fëkk ñu du yomb kon wax dëgg yàlla waxtaan wi am na solo lool ñu ngi jéglu bu baax a baax ci kàddu yi day ndigal moo tax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Serigne Sidi ci jàngat bu am solo bi nga xam ne dolli nga ko ci waxtaan wi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm kon xam naa dañuy ñëw ci li nga xam ne moo fi rot ci ay laaj ñu jàllale ko jox Oustaz Ahmad Mbow mu jàllale laaj yi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci weer wu tedd wu sell wi di ñaanal sëriñ bi sëriñ Xaalit ak njabootu borom Daaru Muxti yépp ñu yàgg fi lool te ànd ak wér di leen ndokkeel ci weer wu sell wu tedd wu mag wi di ndokkeel jullit ñépp. sëñ bi ci turu muassasatul Wahabi huququl iman ñu ngi lay sant waxtaan wi am na solo lool bàyyi nañ ko xel lool itam ñaan yàlla mu fayal nu la ngeen ngi fay. mbokk yi déglu nañ ko bàyyi nañ ko xel mbokk mi da doon laaj mu ni waaw ndax ñun jullit ñi est-ce que du sunu ñàkk booloo ñun jullit ñi moo tax ba ñu gëmut di ñu yeb rek ndax loolu du sunu ñàkk booloo. jërëjëf cheikh bi waaw jullit ñi day dafa am ndax yàlla moom li nu war a def lépp wax nañu ko du nu amul lay ci kanamam yàlla dafa waxoon jullit ñi ne leen booloo leen bu leen teqalikoo ci diine wa aximu diin wala tatafarraqu fii taxawal leen diine te bu leen teqalikoo ci biir diine léegi ñu teqalikoo ci biir diine teqalikoo googu mu néewal suñu kàttan waxoon na ne soo leen teqalikoo de seen kàttan dina néew seen force dana tasaaroo tey loolu moo ñu dal loolu lu mu ñu jural mooy lépp lu nu soxla te nit war koo jëfandikoo dañuy dem ci sunu noon mu jox ñu ko kon bis bu suñu noon bëggee nu feebar dañuy feebar bis bu suñu noon bëggee nu xiif dañuy xiif bis bu suñu noon bëggee noo teqaleeg jàmm daf ñuy teqaleeg jàmm kon teqalikoo jullit ñi moom lanu yàlla waxoon def leen ko lanu wàcc loolu moo ñu ko teg jërëjëf mbokk mi mu ni jullit ñi nan lan mën a def ba mucc ci pexe tubaab yi. li jullit ñi mën a def ba mucc ci pexe tubaab yi delluwaat ci waxu suñu borom rek tabaraka wa taala wa aydu lahum mastataatum min quwwatin wa min ribaatil xayl dellu leen ci préparé faggandiku ci xam-xam ndax xuwa boobu kàttan googu xam-xam mu ci jiitu ci jamono yi parce que jamonoy xam-xam lañ nekk kon jullit ñi li ñu war a fexee def mooy uti ngànnaay bi ñuy ut bi ci ëpp doole xam-xam la suñu amee xam-xam boroomi xam-xam yu bari suñu dajee danañ fexe ba boolewaat askan wi yépp ci genn nos ma jàpp naa ne lépp lu jullit ñi war a taxawee fi mu nekk xam-xam moo ci jiitu suñu xamee kenn du ñu not waaye féeg nu ngi féetal ginnaaw xam-xam topp ci seen ginnaaw ñu li ñu jàngal liñ bëgg nu xam ko li ñu bëggul nu xam ko duñ ko xam féeg nu ngi def loolu du ñu génn ci suñu teqali ko
jërëjëf. jazakallahu xeyran. mbokk mi mu ni yahood yi ana ban sabab moo tax ñu dikk ci buuri Palestine yi maanaam lu tax ñu bàyyi réew yépp rek ñëw foofu. yahood yi xam nga suuf soosu dafa nekk suuf soo xam ne naka jekk suuf suñu mos di xëccoo la ci jamono yu yàgga depuis jamono yi phéniciens yi jaar nañ fa, Ashur yi jaar nañ fa, Kanaan yi jaar nañ fa, ñi ñuy wax Babylone jaar nañ fa ba yahut yi di fa door a ñëw ci jamono yonent yàlla Moussa ba mu leen jëlee Égypte lañ leen fa indi Yusha ibn Nun moo leen fa dugalaat. kon yàgg nañ fa waaye dañu demaatoon ba mujj ñu dem daanaka ba tuuti ci ñoom ñoo fa des biñ demee nag ba ci ñu sonn ñoom ci àdduna bi ci lañu waxtaan ne nañ fexe ñu wutal leen suuf ndax ñoom fu ñu mën a dem du ñu mën a dëkkaale ak ñañ dëkkal ndax ki ngay dëkkal te jàppee comme xar doo leen mën a dëkk te yahut moom li muy wax ñoom ñooy xeetu yàlla wu ñu tànn bi keneen ku dul ñoom yaa xar yi ak bëy yi yéen a yem ci ñoom seen bakkan yemul ak bakkanu kenn léegi ñooñu nag fu ñu mën a nekk jàmm du fa am ci loolu li ma doon wax sànq tubaab yi fépp fu ñu bëgg a jëm lépp luñ gis ne da leen koy yombal pour ñu mën faa egg dañuy gaawantu def ko biñ gisee ne ñoom foofu suuf soosu bëgg nañ ko te gis nañ ne suuf soosu ñoom suñ fa dugalee yaxut yi def ko seen doom def leen seen doom joo xam ne kenn du ko laal dana fa indi benn feebar boo xam ne ñëpp dëkk ñëpp dañuy liggéey di faju ji te ñoom ñoo yore paj mi ñu fexe ba dugal leen fa loolu laa jàpp ne moo fa dugal yaxut yi. jërëjëf mbokk mi mu ni Amérique nan lañ def ba coloniser addina bi ak naka lañ def ba am base ci réew jullit yu baree bari. Amérique ay pexe lañ waaye pexe moo gis dafay am ki ngay pexeel toujours moom itam mi ngi pexe même su fastee ay baara loxoom mi ngi pexe. Amérique dafa jëfandikoo dafa nax àdduna bi yépp ci jëfandikoo alal rawatina li ñuy tuddee dollar ndax soo seetloo bi ñuy ñëw ci 1945 di guerre bi di jeex Amérique moo mujj a dugg ci guerre bi nangu ci woon a dugg dafa bàyyi ba ñëpp sonn mu ñëw ci mujj ga fexe mujjee xeex bi daal di bokk ci ñi gañ a xeex bi waaye fekk ni yëpp jeexal alal ñu daal di ut tëralinu alal wu bees tëralinu alal wu bees woowu moom dafa fexe ba jël wàllam jëlinu woo xam ne kenn mënul mucc ci moom ku liggéey moom ngay liggéeyal. ci 1945 Europe yàqu na mu daal di génne xaalis defar dollar boobu biñ ko jëkkee defar dañ ko boole ak or nga xam ne or lañ koy nattee waaye bi mu ñëwee ba ci année 70 yi fexe na ba génn ci loolu waaye fexe na ba nax arab yi def li ñu tudde pétrodollar mooy kuy jaay pétrole ci dollar nga koy jëndee mais dollar ay këyit la dindi na ko ci niñ ko defoon ci or nga xam ne mook or bi ñoo doon ànd dindi na ko foofu léegi kon moom mën nay imprimer ay këyitam di jaay loo mënti jënd moom ay këyitam la yor dana mën na ko jënd si ci yow keneen kuy jënd da ngay ñëw yor sa yëf jox ko mu jox lay këyitam muy dollar boobu ci la noté àdduna bi moo tax ñi koy xeex ñëpp ci dollar boobu li ñuy jaar pour not ko léegi nag bi mu ci noté àdduna bi ba pare ci alal jooju daf wax naa ne daf ku am alal il faut nga wut ngànnaay dafa fexe ba jël ngànnaay def ko muy aw yat li nga xam ne ci lay sàmmee alal ji daal di gëmloo ñi mu dëkkal monde arabe boobu yëpp it ne leen seen noona ñi nii te su ma leen wattuwul su ma yorul sama yat di leen wattu danañ leen faagaagal ñooña seenu gàtt xel ñu nangu loolu moo tax mu am ay base ci àdduna bi yëpp loolu moo tax Amérique not àdduna bi ci dollar ak ci arme kese la jaare jërëjëf sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaanu am solo bi nga ñu indil macha allahu waxtaan wi bàyyi nañ ko xel lool liñ ci doon séentu itam am nañ ci lu kawe ñu ngi lay sant ak ñi nga àndal ñëpp di sant bokk yi yëpp di wax ni bu suba insha allahu taala la ñuy war a yëkkati jataay bi ci teewaayu kilifa yi
waaw sëñ Assane Mbacke Misra suba moom la ñu fas kuy sëñ Assane Mbacke Nasrullahi suba moom la ñu fas yéene seqal jataay bi incha allahu taala ci bisu tëjte bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu